auzu billah bismillah barke borom Touba asalaamualeykum wa rahmatullah noo ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaara gannaaw loolu yi seen naafila guddik tey gi di guddik fukkeel gi ak ñeent ci weeru koor Sëriñ Souhaïbou Mbacké nee na ku ci julli juróom-ñetti rakan bu ci ne nga jàng fatiha benn yoon jàng ida jaa nasrullah ba saar wi jeex juróom-ñaari yoon ku def loolu mel na ne ku saraxe junniy diinaar goreel junniy jaam lele junni ñu xiif teyit des na nangu ak julleem aku kooram teyit des na ko musal ci ayu àdduna ak àllaaxira wépp te bu bis penc baa dana bokk ci ñi nga xam ne duñu jàq duñu tiit te des na ko ràmmuloo ci ñi waroon a dem sawara lu ko soob mu yóbbu leen àjjana te deesu leen xisaab yàlla na nu ko yàlla man loo nu def ko na mu ko taamoo mu nangul nu ko fulal nu ko làqal ñu ko fu yàq yëgul barkeb Seexul Xadim